yow yaa mën a jox sens en fait sa dund yow yaa ko mën a jox dëgg-dëgg sens ak loo am épreuve ak loo am ay jafe-jafe ak loo des fois nga dem ba nga xamante ni am na fu nit di toll dem ba des fois ndeysaan nga dégg kenn ko la naan xaru bu daganoon sax ma xaru xam nga ni kon mooy la sëmam nit ki yegg na fu subhanallah. waaye déedéet li nga war a am sa wërsëg kenn mënu la ko xañ. allahu akbar. sa wërsëg adduna bi yëpp buñ dajaloo woon ni doo ko am yàlla dogal ni da nga koy am allahu akbar. kon na sa xel dal li yàlla namm ni dina la dal ci ay nattu li yàlla namm rek mooy am. ci gàttal yàlla rek a fi ne lu dul yàlla neen la. bul yaakaar ku dul yàlla, bul ragal ku dul yàlla, bul wóolu ku dul yàlla, bul toroxlu ku dul borom bi subhanahu wa taala, bul ñaan ku dul yàlla. allahu akbar. bul ñaan ku dul yàlla ak lu mu jafe des fois mu metti lool, des fois tu as envie même ndeysaan découragé, bul découragé moom. garde l'espoir, ça va aller, alhamdulillah. bul affaiblir, sois fort mentalement, sois fort moralement, sois fort physiquement, sois fort spirituellement. yàlla laa taaxuduhu sinatun wala nawm, yàlla du gëmmantu bay nelaw. allahu akbar. li yàlla amoon moom la am ba léegi te du wàññeeku, du mës a dem. ñépp bu ñu dajaloo woon ñi yàlla depuis ba yàlla bindee création ba léegi, nit ak lu dul nit lépp bu ñu dajaloo woon ñaan ku ci nekk yàlla jox la loo bëgg multiplier ko, du wàññi dara ci yàlla yàlla rek. kon bul découragé, santal yàlla, neel alhamdulillah. li ñu war a sante yàlla ak a bari, neel alhamdulillah. yaa ngi gis ndeysaan, yaa ngi xeeñtu, yaa ngi dégg, yaa ngi wax, macha allah. demal ci hôpitaux yi nga xool ñaata ñoo fa tëdd, ñaata ñoo taxaw di jooy ci hôpitaux yi, ñaata ñooy toog di jooy, ñaata ñooy tëdd di jooy, ñaata ñooy dox di jooy. kon neel alhamdulillah. metti na loolu waaye alhamdulillah. xam nga lu tax? dinaa la ko wax léegi. demal ci almeer yi, ña fa nekk gënoo leen, ñu la ëppoon alal, amaana ëppoon la daraja, ëppoon la mbooloo ay nit, amaana sax ëppoon la wér-gu-yaram, ay médecin sax ñoo nga fa. te yow yaa ngi nii, tu as encore l'occasion mooy de remercier Allah, d'être reconnaissant, santal yàlla. xam nga lu tax? la in shakartum la azidannakum, yàllaa ko wax ca surat Ibrahim. yàlla nee na bu ngeen ma santee mu dëggu ci yéen, nee na ma yokkal leen ay xéewal. allahu akbar. des fois nit nekk ci benn épreuve fekk ni xéewal la, waaye bu fekkente ni xam na ko. ñu bari yowmal qiyaama bu ñu leen wonee xéewal wi leen yàlla dencal biir aljanna, ñu ne yàlla lii lan moo ñu ko may? yàlla ne ndax dama leen nattu woon ngeen muñ ko. ci la nit ki naan cey bu ma xamoon kon sama àdduna bi yëpp doon ay natt. allahu akbar. kon neel alhamdulilah, santal yàlla. ñu bari soo gestoo gis ni yaa leen tane. ñu bari tey boo génnee sax gis ñoo àndul ak seen xel, ay dof. yàlla may na la wéru yaram nga ànd ak sa xel, yàlla may na la alhamdulilah, yaa ngi ci dund bi. kon bul découragé, santal borom subhanahu wa taala, sois fort, donne du sens à ta vie. naam, neel alhamdulilah. yàlla rek a fi ne, lu dul yàlla neen la. yàlla rek a fi ne. santal yàlla, nga góorgóorlu ci say azkar, astaghfirullah astaghfirullah, di tudd yàlla, di jéggalu yàlla. astaghfirullah day andi xéewal yu ñëwagul, astaghfirullah day dàq lor yu ñëwagul, yuy waaj a ñëw. santal yàlla, nga remercier ya borom bi subhanahu wa taala, sois reconnaissant. bul découragé mukk, bul découragé mukk ak lu mu jafe-jafe. bëgg nga lii amoo ko, bëgg nga lee amoo ko, diw am na lii, diw am na lii, c'est pas grave. li diw am ak lu diw am, yàlla na yàlla may leen mu yokk. bul iñaane kenn, bul soxore kenn, waaye santal yàlla, nga wóolu yàlla, nga ñaan borom bi subhanahu wa taala. yàlla rek a fi na dul yàlla neen la. te nag yàlla, wa ma kaana rabbuka nasiya, yàlla du fàtte. say julli du neen, say koor du neen. nit dina fàtte waaye yàlla du fàtte. yàlla du gëmmentu bay na law, laa taxuduhu sinatun wala nawm. kon nañu yaakaar yàlla, wóolu yàlla ginnaaw bañ ko gëmee. yàlla rek. xasbuna allah wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billah.